xanaa kii kay du Lewandowski. wooy kii rëq na sama ndigg li waay. Xavi yéeg si sa tax na nga tàmbalee def lu la neex de. xoolal dama réew di ko yëngal muy rëgëj. comme que noonu la demee waroo woon may Eric Patas mii match nul. nga ni kan mooy Patas. waxuma loolu de dama ni tonton Eric. waa père lu booy bi def. boo génnatee nuyu wooma naa la ñuus. lan moo tax nga may génne. booy dee ko nuyu waay mais félicitations ci victoire bi. ana ba yi fi gagné woon finalu set-setal bi di nga kanget nañ wax. père Ancelotti wax dafay rafet waay. bàyyi ma wax mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. kon Xavi waxal. maa ni nga ne ngu ne ñee ñoo leen mën. mu ni. ku la bàyyi nga wékki ba ñu jàmbur yi tamit. yéen waa Paris ban problème ngeen am ak Ligue des Champions. sama xol dafa jeex. ndeka suñ coach bi vrai bay ndëpp la. mu ni. waa est-ce que du li Mbappé jógee ci blessure la. ndax nga ñeme koo wax. paa bu gàtt amaluñu benn njëriñ. non. Messi du yaa dégg loolu. boo ko waxee waxoo dëgg. ba may yëngal sa baay daa judd. mais Messi loolu ñaaw na de. mais xale bu yaruwul rek dégg. non.